chaque fois dañuy indi fait divers bii nag fait divers bu mag a mag a mag la muy scandale du siècle xale bu jigéen bi turam Z la commencé doomu benn artiste bu mag la waykat bu jigéen bu mag mooy yaayam papam ku ñu ràññee la ku ñu xam la bu baax a baax moo ñëw ci station Total bu nekk fii port jàkkaarloog buntu embarcadère indi fa scandale bu mag ak benn xaritam bu jigéen boo xamante ni turam A la commencé muy xeex bu métti boo xamante ni am na fa lan moo leen boole doomu artiste bi dafa ne woon xaritam bu jigéen na ko may benn waay fa pour mu doon faram waa jooju muy ñaan xale bu jigéen bi bu mu demee ci waa ji wax ko doomu diw de dafa nee naa la ko may mu ne ko diw man doomu diw mi non kii papam sama xarit la loolu du ma ci dugg léegi doomu artiste bi nag xam naa ni bu mu wutee ay contagam ba waa ji wax ko loolu mu ñëw daje xale bu jigéen bi mi ngi génn foofu ci station Total bi nekk foofu ca port embarcadère bi mu amee gars yi dañoo filmer vidéo yi woo ma wan ma lépp boobu maa ngi sama biir oto vidéo yi ñu ngi ko denc duñ ko génnee boobu xale bi jënd na ay biyeeram doomu artiste bi mi ngi jënd ay biyeeram naan ko bi mu naanee nag man di pétard mu dal ci kaw xale bu jigéen bi ñu commencé xeex bi loolu amee xale bu jigéen bi jël téléphone am woo yaayu xale bu jigéen bu mu doon xeexal artiste bi jamono jooju artiste bi nekku fi dafa voyagé woon dans la sous-région ci benn dëkk ci sous-région bi du ma tudd dëkk bi bi mu ko woowee nag mu ne ko sa doom kat dama ko fekk mi ngi jënd ay biyeeram mu ñëw dal sama kaw ndax lii ak lii yaayu xale bu jigéen bi artiste bi dal ci kaw xale bu jigéen bi ne ko waxoo dëgg da ngay fen sama doom du def lii yow yaay caga bi yow yaay def lii yow yaay def lii yow yaay def lii bi xeex bi amee loolu yëpp am xale bu jigéen bi dem porter plainte doomu artiste bi foofa ca commissariat central déposé na plainte bi maa ngi woon ak mention bi maa ngi ak lépp bi mu déposé plainte bi ba noppi boobu yaayu xale bi artiste bi maanaam woykat bu siiw bu mag bu ñëpp xam Sénégal bu bare coow boo xamante ni chaque fois day def ay njombe waaye si ay wayam lay gaaruwaale di weddi te moom mooy def li muy def bu mu noppi yaay ji ne ko moom su jógee ci dëkk boobu mu nekk mooy sous région bi su ñëwee day porter plainte xale bu jigéen boobu nga xam te ne turam A la commencé ginnaaw loolu nag kooku porté woon na plainte ba pare mu ne ma ngi koy xaar bi mu ñëwee nag xam naa ne mujj nañu am médiation moo tax porté wu plainte ba xale bu jigéen bu tudd A te doomu artiste bi songoon ko foofu xeex ci station Total bi nekk buntu embarcadère ñu yor vidéo yi moom it mujj na retiré plainte bi en tout cas scandale du siècle doomu artiste bu jigéen bi chanteuse bi Z la comment turam la yaayam chanteuse bu mag la papam ku ñu xam la moo ne woon xaritam bu jigéen bi tudd A na ko may benn far koo xamante ni moromu baayam la ndekete xale bu jigéen bu mu ko xam ne kii papam sama xarit la du ma ci dugg loolu na ko moo ko métti ci biir loolu nag xale bu jigéen bi mu doon xeexal nee na doomu artiste bi moom léegi mooy loolu ndaxte moom ci boppam ak yaayam dañuy bokk sax ay far yaayam woykat bi ak doomu jigéen dañuy bokk far ba noppi dafay naan ay bière léegi commencé naan muy scandale du siècle rumeur du siècle bu ñu leen indiloon ci seen journal People de la